mbokk yi jërëjëf si seen teewaay seen télévision majeure la RTS comme bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy seddaay bi nga xamante ni dina desandi si biir réew mi wante suñu demee si ngoon si nañ gis ni que tàngaay bi dina dellu si waat bu baax a baax nañ xool suñu naatal satellite bi nu muy càmbaree niir yi si Afrique sowu jant ñu xoolee bu baax nañ gis ni que am nañ ay niir yi nga xamante ni jóge géej di wàlli si biir réew mi donc niir yooyu nag suñu xoolee bu baax du tere naaj bi génn bu baax loolu may waral si wàllum prévision tey si guddi comme ni ma ko waxee si njëlbeen bi seddaay bi dina fii desandi bu baax rawatina si gox-goxaan yi nekk biir Linguère suñu xoolee bu baax température yi nañ wàcc ba fukki degré ak juróom-ñaar suñu demee tamit si wetu tefes bi diggante Ndar dem ba Dakar foofu nañ gis ne que température yi nañ jógee fukki degré ak juróom-ñeent si Ndar dem ba ñaar fukki degré diggante Dakar ak Mbour suñu xoolee Thiès tamit foofu nañ fa nemmeeku ab seddaay bi tamit si biir réew mi suñu demee ba gox-goxaan yi nekk biir Kaffrine foofu tamit nañ gis ne que température yi nañ wàcc diggante Sédhiou Kolda dem ba Kédougou tamit foofu nañ gis ne que température nañ dem ñaar fukki degré si gox-goxaan yi nekk biir Kédougou dem ba fukki degré ak juróom-ñeent si Kolda. lu des si réew mi nag nañ gis ni que température yi du ëpp ñaar fukki degré ak ñett suñu xoolee bu baax diggante Diourbel Fatick dem ba Kaolack foofu nañ gis ni que température nañ dem ñaar fukki degré ak benn dem ba ñaar fukki degré ak ñaar suba nag si ngoon si nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir suñu xoolee bu baax suñu naataal bi nañ gis ni que am na ngelaw bi nga xamante ne penku lay jógee ngelaw boobu nag day ànd ak tàngaay boobu nag dina yokk sensation de chaleur bi suñu xoolee tamit température yokk nañ bu baax a baax rawatina si digg réew mi suñu demee diggante Mbour dem ba Tambacounda ak si bët Saalum réew mi diggante Ziguinchor dem ba Kédougou foofu nañ gis ne que température yi yokk nañ bu baax température yi nag nañ dem ba ëpp ñeent fukki degré si yenn gox yi dem ba ñeent fukki degré ak ñett si Kaffrine foofu nag foofu la ñuy gën a nemmeeku tàngaay bi suñu demee tamit si bët gànnaar réew mi diggante Podor dem ba Matam foofu tamit ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré wante suñu demee si tefes bi nañ gis ni que toujours ñu ngi am ngelaw géej bi nag dina wàññi tàngaay bi suñu xoolee ndar nag dina tàng wante tàngaay bi du tar comme ni mu taree si biir réew mi foofu ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom-ñaar suñ demee ba Dakar nag moo gën a génn tuuti si biir géej gi foofu nag peexum géej bi dina ëpp bu baax loolu may waral ni que seddaay bi tàngaay bi dina wàññeeku bu baax a baax foofu ñu fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar kon mbokk yi si tënk ñu ngi xaarandi tàngaay si biir réew mi rawatina si digg réew mi ak si bët Saalum réew mi suñ demee tamit si bët gànnaar réew mi ak si penk réew mi foofu tamit tàngaay bi dina fa desani wante suñ demee Dakar foofu ñu ngi am toujours peexum géej bi nag dina wàññi tàngaay bi seddaay bi nag nañ ko nemmeeku ko waat si guddi si si suba si rawatina si Linguère foofu température dina wàcc ba fukki degré ak juróom-ñaar suñ demee tamit si tefes bi diggante Dakar dem ba Ndar foofu tamit nañ fa nemmeeku ab seddaay kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar ñu ngi leen di dox di daje ba suba.